حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني قلبي له ومرامي وقالبي كل آني ربي فدارك عبيدا سرعة دون تواني لا تشمتن الأعادي ولا توسوس جناني فاجعل فؤادي كصخر ولا تصره كباني ولتشف لي كل شكوى ولتقض هذا الأماني بجاه خير البرايا وجاه الشيخ التجاني وجاه شيخي وأصلي والدي عالي المكان الحاج عبد الإله بهجتي طول الأواني مطلبي رقي مقامي سرعة في ذا الزمان مطلبي إرث أصولي سرعة دون تواني فلست أرضى سوى إرقاء لأعلى المعاني أتحف العبد مناه إتحافكم قد كفاني أزكى سلامي سلام على زعيم الجنان من بعد كل صحاب بعد آل كل آن حسبي به وبطه حسبي بالشيخ التجاني. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما فنشأته كنزية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen ñi suivre chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen programme mooy semaine bu jot rek ñu jël lenn ci mbind ak Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo xam qasida la moo xam wisar la ñu jéem kaa jàng ci anam buy neex a topp waaye tamit jéem kaa firi kéem suñu xam-xam ak kéem suñu gëstu. tey ñu ngi war a jël qasida xasbi bihi. yow mi may déglu fekk abonné goo maa ngi lay woo ci nga abonné pour nga mën a suivre yi des mu bañ laa raw. ñenn ci magu fayda bi dañuy wax ne qasida bi moom la Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu njëkk a bind gannaaw ba waajuram bu góor génne àdduna muy xaaj Abdullahi al-Kabir, parce que nit ñi dañ doon ngurumtu ci jamono yooyu di wax naan bàyyi de dina wéet ndax ka daan wéttali génn na àdduna, ki ko doon jàngal génn na àdduna, ki ko doon wattu génn na àdduna, yu mel noonu. Baay Ñas mel ne da leen di tontu ne leen xasbi bi berri raufin xasbi bihi wa kafaani xasbi bihi wa bi taaha xasbi bi cheikhi tijaani. bàyyi ne xasbi doy na ma bi barrin ci albarru mooy yàlla, raufin mooy kiy jéggale mooy kiy bale ba tey mooy yàlla, xasbi bihi doy na ma moom yàlla, wa kafaani tamit doy na ma. xasb ak xasbi kafaani yépp ay muraadif la rek, maanaam ay synonyme lañ. bàyyi ne xasbi doy na ma bihi ca moom yàlla, wa bi taaha ak ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasbi bi cheikhi tijaani xasbi doy na ma tamit ak cheikhu tijaani, maanaam yàlla doy na ma comme yàlla, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na ma comme yenent, Cheikh Ahmad Tijaani Chérif doy na ma comme sëriñ. mu ne qalbi, te bu ñu fàtte bàyyi fële ca ruuxul adab bàyyi wax na ne wa laysa lil muridi gayra dal wali maa rasuli thumma mawlaahu al ali.
ma daama gayruhum bi qalbin la yanaal maarifata almawla aqulu birtijaal bàyyi ne wa laysa lil muridi warul ci wali ci murid bi mooy taalibe bi gayra dal wali ku dul sëriñ bii arab nag dafa am ay ishaaraat yu mu yor za ismu ishaara lil qarib la maanaam ki muy joxoñ mu ngi ko jege lool parce que dafa am zaaka ak zalika mooy kii kee ak kële Baay Ñas nag ni mu ishaara Cheikhu Tijaani mooy kii maanaam Cheikhu Tijaani daa iman laa yufaariqu mawlaa Cheikh Ibrahim Baay Ñas sax wax na ne mahaqan zaatu cheikhi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kulli habaawu mu ne eskay jëmmu Cheikhu Tijaani mooy sama jëmmu te ay meloom ñooy sama melo sama lépp ay mayam la kon bu ne wa laysa lil murid gayra dhal wali xamal na génn wu ci boppam mu ne maa rasuli ànd ak yenentu bi summa mawlaahul ali topp ci yàlla subhanahu wa taala bàyyi ne maa daama gayruhum bi qalbin la yanaal maarifata al mawla aqulu birtijaal mu ne fii ak ñeneen ñu dut ñett ñi ñu ngi ci xolu taalibe bi du am maarifatu billah te mu ne aqulu birtijaal damay wax ci dëngatu maanaam damay wax ci li may wax ni daf ma wóor moo tax Baay Ñas nag ne xasbi bi barri raufin xasbi bihi wa kafaani xasbi bihi wa bi taaha xasbi bi cheikh tijaani yàlla ak yonent bi ak cheikhu tijaani doy nañ ma walis keneen mu ne qalbi sama xol bi lahu ñeel na ko moom cheikhu tijaani ndax bu doon damir bi da koy delloo ci ñëpp boobaa day wax qalbi lahum te bu boobaa tamit wazn bi du yàqu qalbi lahum wa maraami waaye mu ne qalbi lahu te nu xaati dañuy wax ne ad damiru yarjiu ila aqrabi madkurin damir bi day dellu ci ki ñu mujjee tudd te fii Cheikh Tidiane la mujjee du tudd waaye mun na cee namm yenentu bi comme mun na cee namm yàlla subhanahu wa taala waaye li ibnu baaba al alawi waxoon rek mu ni fa maarifatu l mawla bi maarifati nabi wa maarifati nabi bi irfaani qudwati xam yàlla mu ngi dépendre ci xam yenentu bi xam yenentu bi tamit mu ngi dépendre ci Cheikhu Tidiane yépp ci ku xam li nga xam ne munoo bëgg Cheikhu Tijaani lu dul nga bëgg yenent bi munoo bëgg yenent bi lu dul nga bëgg yàlla anta baabul ilahi ay yumri in waafaahu min gayrika laa yadxulu ñu dem mu ni rabbi yow yàlla fa daarik na nga dabaatal ubaydan jaam bi suratan ci lu gaaw duna tawaanin ci lu amul benn yéexal Baay Ñas ne laa tashmitanna al aadi yow yàlla bul reetaan loo samay noon bu leen reetaanloo bu leen bégloo ndax noon moom bu amee lu mu reetaan rek mooy kane li mu bëggoon ci lu bon am na yàlla nañ ci yàlla musal mu ne walaatu waswis janaani waaye tamit bul di sikki sàkkaal sama xol maanaam xol bi nga xamante ne day sikki sàkka nang ma ci musal mu ne na nga def sama xol bi mu mel ni doj fajal fuaadi ka saxrin fajal defal fuaadi sama xol ka saxrin mu mel ni doj wala tasirhu kabaani bu ko def mu mel ni branche nga xam ne fu ngelaw gi yóbbu rek foofu lay dem Baay Ñas dafa bëgg a wax ne na nga saxal sama ngëm ak sama cofeel ci yow yàlla subhanahu wa taala mu ne wal tashfili na nga ma fajal kulla shakwa mboolem ñaxtu mboolem jooytu wal taqdi haadi l amaani na nga ma fajal tamit kóolute giini wala càkkuteef giini nang ma leen fajal yi yépp nag bi jaahi xayril baraaya ci daraja ki gën ci mindeef mu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wa jaahi cheikh tijaani waaye tamit ci daraja sama sëriñ di mawla Cheikh Ahmad Tijaani wa jaahi cheikhi na nga ma ko fajal tamit ci darajay sama waajur wa asli nga xam ne mooy sama wa jaahi cheikhi ci sama darajaay sëriñ wa asli sama cosaan muy sama waajur walidi ki sama waajur ki ma jur aalil makaani ki nga xam ne ku kawe maqaama la maanaam maa ngi la koy ñaan bi jaahi cheikhi ci daraja sama sëriñ wa asli ci sama cosaan walidi sama waajur aalil makaani ki gën ki nga xam ne dafa kawe maqaama ca yàlla subhanahu wa taala kooku mooy kan mooy alxaaji abdil ilahi alxaaji abdullahi li tax fii nii mu génne tudd mawlaaya cheikh abdullahi Ñas te tuddul ñi des mooy kan ñi des ñépp tuddoon na leen ca kaw mooy xayril baraaya tuddoon na ko cheikh tijaani tamit tuddoon na ko waaye fii ba mu ne cheikhi wa asli walidi
il faut mu tudd ñu xam kan lay wax moo tax mu ne alxaaja abdul ilahi ki nga xam ne moom mooy alxaaja abdullahi ñas bàyyi ñas ne bahjati kii mooy sama taar tuulal awaani ci gën jaa gudd ci jamono parce que bàyyi ñas wax na ci waajuram mu ne lépp lu ma xam ci xam-xam rek maa ngi ko jëlee ci sama waajur moo tax mu ne bahjati sama taar tuulal awaani gën jaa gudd ci jamono matlabi sama càkkutéef ruqyan wala ruqya maqaamin mooy ma yéeg ci maqaama yi suratan ci lu teel fii da zamani ci bii la jamono bi ñu nekk nii mu ne matlabi sama càkkutéef irsu usuli mooy ma donn samay cosaan samay maama ki samay baay suratan léegi duna tawaanin ba tey ci lu amul benn yéexal mu ne fa lastu arda duma kuy gërëm yow yàlla si waa irqain lu dul nga aj ma lu dul ma yéeg li alal maani gën jaa kawe ci maanaaya gën jaa kawe ci darajaateeg maqaamaat yi mu ne atxif wala atxafil abda munaahu na nga jotal jaam bi càkkutéefam atxafi na nga jotal al abda jaam bi munaahu càkkutéefam itxaafakum seeni may qad kafaani doy na ma maanaam mayal sa jaam bi jotalal sa jaam bi càkkutéefam ndax yéen seeni may doy na ma yow yàlla subhanahu wa taala azka gën jaa sell salaamay ñaari nuyoo yi ak salaamin azka salaamay salaamin gën jaa sell ci ñaari nuyoo yi mooy asalaatu wassalaamu ala zaimil jinaani na nekk ci ki nga xam ne moom mooy sang aljana yi azka salaamay salaamin loolu arab day waxee noonu war a tudd ñaari mbir yu wuute mu tudd benn bi waaye dina def benn qarina buy wane ne ñaar yooyu lay tudd lu mel ni xamaraani bu ne ñaari weer yi mu ngi ci jublu jant bi ak weer wi wala abawayni ñaari baay yi li mu ci jublu mooy ndey ak baay moo tax mu ne azka salaamay salaamin ala zaimil jinaani gën jaa tedd ci julli ak sëlmal na nekk ci ki nga xam ne moom mooy zaimil jinaan min baadi kulli saxaabin ginnaaw loolu tamit na nga julli ci mbooleem saxaaba baada aalin kulla aanin ak ci mbooleem ñoñu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga julli ci ñoom ci mbooleem jamono in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh